asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ñëw ci leçon yi nga xam ne dañ koy def ci olof mais jublu ci njàngale arab jàngale liiru arab fi mu nekk nii loolu la ñuy tàmbale nan la ñuy fexe ba ku nekk mën liir tey boo jëloon sa téere di nga mën a am départ nga liiral sa bopp loolu moom mooy jubluwaay ci première leçon yi ñuy def nii incha allah. li ñu tiim nii nag mooy alphabet arabe yi moom lañ tiim nii dañuy def ndànk incha allah ñu jël tuuti par tuuti. yii nii maas yi ñu gis nii ci kaw maas tere yi nga xam ne moo nekk ci kaw lettre yi maas bi mi ngi tudd fatha kon ñu ñëpp ñu jàpp ko fatha la tudd kon incha allah ñu ñëw ci am nañ fi a ba ta sa ja xa xa da za ra za kon incha allah ku bëgg mën na defaat play vidéo bi di ko dégg ba mën ko suñu mënee lii après ñu dem ci deuxième vidéo bi noonu la ñuy def ndànk ba jeexal yi su ko defee après dañu boole par ñaar après ñu boole par ñett incha allah képp koo xam ne assidu nga rek di suivre vidéo yi di seetaan incha allah balaa yàgg di nga mën liir nga xam ne boo ubbilee sa bopp sa téere nga ci mën liir kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax jërë ngeen jëf kon dinañ ci ñëwaat des na yeneen xarfu des na aussi incha allah dinañ ci ñëwaat beneen yoon ñu continuer ndànk innal hayata qalilatun ladhatuha dikkati na lu bees tak